Dabakh Abdoul Aziz daan na wax naan bu sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon Sénégal Njaasaan lay dëkk ndax Njaasaan ñooy mbokkam maa zanantu maa axsibu anna al maa indakumu xatta tazakkartu anna al cheikha jaddukumu abi naamata laa takunu fi baladin illa aazza jamia al xalqi izzakumu salil kajoora fa inna cheikh axrajaha min ribqati al kufri fal arda ardakumu abaadaha cheikh wa taarixu yuxbiruna satran fa satran bi anna al majda majdakumu kon kooku moo ëmb ñëpp nee na laajal kajoor cheikh moo ko génne ci kéeféer dugal fa leer kon suuf si suuf la bu leen fàtte ni seen maam cheikh sidil muxtaar mooy ki nga xam ne mooy cheikhul machaayix yi waaye bu leen fàtte ni Uqbat ibn Mustajab moo dugal islam Afrique moo dugal islam fii ci Afrique te ku lekk alam na ko gërëmee coy kon ku naan ashhadu an laa ilaha illa allah na nga ko gërëmee Uqbat ibn Naafi' ku julliwul ci ahlul kunti yu seen maam yàlla du nangu sa julli kon yéenay ndey ji seex ñooy ndey ji seex ñoom ahlul kunti yu njaaxaanaay lañ tëddee te kenn ku nekk da nga nàmp seen ween yooyu muy weenu yërmande ak weenu barke dem taal sa kër tuddee ko nu la neex tur woowu barke ba àdduna yëpp topp la loolu mooy doctrine ahlul kunti yi kon